jërëjëf Serigne Fallou Ndiaye ñu dellusiwaat ak yéen ci seen site bi di l'enfant du Baol ci seen jotaay bi di leeral tey nag lii lañu leen indil ñu maase teewlu ko. àndoon na ak yéen nag ci maami yonante bi ku ñuy wax Kilaab waxoon naa leen ko ba ni fi Kilaab jógee bàyyi fi doom ju ñuy wax Xusay nekk fi ba jóge fi ku ñuy wax Xaasim ñëw Abdul Manaaf ba Abdul Manaaf jóge fi tey jii nañu agsi ak yéen ci Abdul Muttalib waxoon naa leen di waral turam woowu. Abdul Muttalib nag bi nga xamante ni mbir mi yegsi na ci ay loxoom ku ñu wax Mudaat ibnu Amrin moom day suuloon na dexuk sam-sam ga nga xam ne moo amoon muy bëtum ndox booba ci jamono yonent yàlla Ismaayila. Mudaat moom mooy ki ko fattoon boole ci ñaari kiwal yoo xam ne urus la woon ak ay jaasi. bi mbir mi agsee ci Abdul Muttalib nag Abdul Muttalib ànd ak doom ju ñu wax Xaaris di ko gas ba bët ndox boobu sulleekuwaat bi bët ndox bi sulleekoo nag waa Xuraysi ñëw bëgg koo bokk ak moom di wax ne ñoom day seen maamu ko moomoon dañ koo suuloon mu xamal leen waaye moom day mooy ko wàqiwaat ba ndox mi dikkaat kon day mënu ci yem ak ñoom donte kenn ku ci nekk mën nga ciy ndox it du tax nga yem ceeg moom. Abdul Muttalib moom nag bi mu demee ba gis ne mboolem ñu ko wër ay giir lañ yu am solo te moom benn doom boobu rek la ko yàlla may muy Xaaris ci la daal di ñaan suñu borom bi nag ngir mu may ko fukki doom daan ne boromam bis boo ma mayee fukki doom day ka ko fukki yool dinaa ko rendi sant la ko. yàlla it daal di koy nangul ñaanam googu muy dem di ami doom ba mu mat fukk waaye moom mujj na fàtte nag ne ñaaw na yàlla loolu. waaye saa yu guddi jotee rek bu tëddee rek day gént ñu di ko wan waxam jooja naan ko yaa doon wax ne su la sa borom taw feexalee ba nga am fukki doom day danga rey kenn ka sante ko ko. mu xam ne nag lii kat moo ko niseroon ñaan ko boromam kon da ko war a def. bi mu wooyee ñi nga xam ne ñoom la bokkal Xuraysi di waa dëkk bi wax leen ko ñu ne ko day bàyyi ba nga xam ne yaa ko ñaanoon faaw nga def ko waaye boo ko defee ba noppi nag kon day doon aada ci ñun ba képp ko amati fukki doom rek danga rey kenn ki. ñu dem fekk benn araaf bi nekkoon ca dëkk ba di borom xam-xam ñu daal di koy laaj li nga xam ne moom la Abdul Muttalib def diggam ak boromam. mu xamal leen ne day seen dëkk boobu ngeen nekk ku fa rey benn bakkan te tey ko ñaata ngeen koy fayeeku diye ji. ñu ne ko booba de fukki giléem lañuy jël fayi ko muy leen kon su ngeen demee da ngeen koy tegoo bant da ngeen di teg fukki giléem ak doomam jooju nga xam ne mooy caatam moomu fukkeel doomam yi bu ngeen tegoo bant yi bu dalee ci doom ji ngeen rayandi ko doom ji bu fekkee dafa dal ci giléem yi ngeen yokkaat ci fukk di ko def noonu ba saa yu dal ci doom ji. Abdul Muttalib dal di ñëw ñu wut bant indi fukki giléem dal di koy taxawal dal di tegoo bant bi dal ci Abdullahi te mooy doomam kon Abdullahi la war a rey. ñu ne kon nañ ci yokkaat yeneen fukki giléem muy ñaar fukk ñu tegoo bant bi ñu yokkaatee yeneen fukki giléem muy ñaar fukki giléem dal di koy tegowaat mu dalate ci kaw Abdullahi. ñu ne kon nañ ci yokkaat yeneen fukki giléem bi ñu ko defee noonu nag saa yuñ ko tegee rek mu dal ci Abdullahi ba mat fukki yoon di téeméeri giléem ndax fukki fukk mooy téeméer. bi mu matee fukki yoon bi ñu ko tegee di téeméeri giléem yooyu ñu teg bant bi mu dal ci giléem yi. Abdul Muttalib ne leen nañ ko tegaat ba xam bi ñu ko tegaatee it mu dalaat ci giléem yi bañ def ko mi ñetti yoon mu ne kon daal dañoo daganal ñu rey téeméeri giléem yi te bàyyi fi jëmm ji. ci la waa Xuraysi ñoom ñëpp génn ñu rey téeméeri giléem yooyu ba ñu ko reyee nag téeméeri giléem caaxaan lekku ko mboolem ñoo xam ne ña nga woon ci dëkk ba jamono jooju rek ci giléem yooyu ci lañ daan dund. rab yi nga xam ne sax dañu lekk ndawal dañ leen ci daan jox ngir ndawal googu jóge fa. Abdul Muttalib moomu nag doomam joojee nga xam ne moom la doon tegu bant ya mooy Abdullahi nag
mooy waajur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon Abdul Muttalib mii di maami Seydina Muhammad amoon na doom yu bari lu toll ci 10 ca la Abdul Manaaf bokk ca la Abbas bokk Safiyatu it ca la bokk ak Hakita ak ñeneen ñu dul ñoom. ki nga xam ne mooy Abdullahi nag mooy am caatam bi mu demee ba toll ci 10 at ak juróom-ñett ci la ko baayam takkal soxna suñuy wax Aminatu bintu Wahbin. am na benn buur bu nekkoon ca Yaman wala ca Éthiopie buur boobu nga xam ne moo nekkoon ca Éthiopie nag dafa tànnoon ku ñu wax Abrahatul Asrumi def ko kilifa ca Yaman mu nekkal ko fa. Abraha moomee nag di gis at mu jot rek nit ñi di dagge fu nekk ci àdduna bi di dem ca Kaaba ga di fa yóbbu seenum njaay di jënd ak jaay muy marché luma boo xam ne xaalis bu bari moo fay génne. mbir moomu nag bi ko Abraha xoolee mu naqari ko lool mooy tabax benn église bu mag ci dëkkam bi woo ci nit ñi bu ko defee luuma ya nga xam ne moom lañ daan def ca Kaaba ga dinañ ko mën a bàyyi ñëw ci dëkkam bi di ko fi defee. daal defa pexe moomu daal di fexe ba tabax iblisam boo xam ne tabax na ko ci ay at ba mu noppi bi mu noppee nag nit ñi itam fañ daan continuer di dem rek fa lañu wéy di fa dem ba tey soppeeku wuñ. mu ne nag kon léegi li muy def mooy day fexe màbbu Kaaba googee buñ fa gisul Kaaba ga danañ toxu ci iblisam bi. bi mu waxee lool nag am kenn ci waa arab yi ñoo xam ne da koo dégg bàyyi ba guddi fa nga xam ne moom la tabaxoon mu église boobu mu fonkoon ko lool ba bëgg wëlbati nit ñi ngir ñëw di ko fa jaamu ji kookee dikk dafa ay taq-taq yoo xam ne bi mu xëyee bi mu ko laajtee dañ ko ñii day kenn ci waa Kaaba ga nga xam ne moom ngay waaj a toj ñoom ñoo fi def lii ngir di saboote. loolu nag daal di yokk merum Abraha mu daal ne kon nag nañ leen waaj fa jahasa jaysan kabiran suma tawajjaha bihi ila makkata li yahdumal kaxabata wa maahu fiirun asim. mu daal ne mboolem ku nekk ci dëkk bi rek Yaman na nga génn ñu waajal nag dem màbb Kaaba googu. moom nag yàlla da ko mayoon mu yor ñay yu baree bari tàggat leen ba ñay yi déggal ko lool. bi ñu dem moom moo jiitu yéeg ci wenn ñay wu weex woo xam ne ñu ngi ko tuddee Mahmoud di ñay wu ponkal wuñ tàggat. bi mu dajalee mbooloo mi nag dafa génn war a jubali nag ca Kaaba ga. mu ne sami'at bi xurujihi qabaa'ilul arab faqadibu fa kullama marra bi qabilat minhum xaraju ilayhi li yamna'uhu fa yatalaqabu alayhim suma yutaabi'u sayrahu. bi mu génnee ci dëkkam bi di dem nag mboolem ku dégg ñu ne Abrahama nga dajale ak gàngooram di mabbi Kaaba ga rek dëkk boobu dañuy génn kar ko ngir bëgg mu wàññiku waaye moom kenn mënu ko tax a wàññiku. bu ko defee waa dëkk boobu buñ ko aaye mu lànk ñu wëlbati ku topp ci ginnaawam di seetaane nan la mabbee Kaaba ga. Abraha ngay dem ànd ak mbooloo ma yéeg ci ñay wu weex woowa ñuy wax Mahmoud di dox bu yàgg. bi mu demee nag ba dugg ci dëkk bu ñuy wax Taif dafa wàcc di noppalu bi noppaloo ab diir war a jóg nag jëlaat yoon wi jëm Màkk mu daal di réer xamut fu mu war a jaar muy laajte nit ñi itam kenn xamu ko. am genn góor gu ñuy wax Abu Riqaal Asaqifi. Abu Riqaal moomu daal di jógee fee ne ko man xam naa fu mu nekk ñu daal di koy yéegal mu ànd ak ñoom di dem bégg ci dëkk bu ñuy wax Muqammas nekk ca boori Minan booy génn Minan. bi mu yegsee ca la wàcc daal leen tegtal yoon wi war a jaar ne leen yoon wi di doon ko wàcc ba ni ngeen di duggee Màkk. waaye bi mu leen tegtalee yoon wi rek moom fa la daal di faatoo yam fa moom Abu Riqaal moom. loolu nag daal di jaaxal bu baax ñi nga xam ne ñoo doon màbbi ci Kaaba ga. ñu ne lii de musiba gënu koo rëy gaafit mënu koo weesu ñun ñoo ngi wàcc suñu yoon wi coono bi ñuy daj ci réer ba am jënn jëmm ju dikk gindiñu mu gindiñu rek wan ñu ginnaaw daal di faatu waaye nañ dem rek du tee ñu màbbu Kaaba gi de. ci noonu nag ñu wéyale seen dem boobu rek dem biñ demee ba nga xam ne nii
Abdul Muttalib dégg na ne Abraha mi ngi ñëw ngir màbbu kaaba gi. Abraha bi ñu demee ba yegg dafa wàcc fekk na ci yoon wi kar na fi lu tollu téeméeri gilem yoo xam ne Abdul Muttalib moo ko moom. bi mu demee ba jub dëkk ba dafa yónni benn jaamam bu ñuy wax Xunaak ne ko demal nga laajteel ma kilifa dëkk bi nga woo ko ne ko mu wuy si ma. bi ñu demee ñu laajte ku ñu leen Abdul Muttalib la te Abdul Muttalib mi wax naa leen ne mooy baay Abdullahi. bi ñu eggee ñu ne ko kaay wuy Abraha mu daldi dem. bi mu yeggee Abraha jox ko cër daal di koy màggal lool daal di koy toogal ñoom ñaar ñu toog. mu daal ne ko man dey seen kaaba gi laa bëggoon a màbbu doon leen ci laaj nag lu seen xalaat. Abdul Muttalib ne ko man de awma ci benn xalaat li ma bëgg kay mooy sama gilem yi nga xam ne dégg naa danga koy jàpp mu toll ci téeméeri gilem laa bëggoon nga delloo ma ko. bi mu ko waxee loolu ci la ko Abraha xamal ne ko man de maa ngi la séentoo ca kaw nga wàcc ci suuf ndax man jàppoon naa ne seen néeg bi nga xam ne alal ju ngeen am fi ngeen ko jëlee su ma dikkee di ko màbbu di ngeen am meneen xalaat mu dul di nangu say gilem yi. Abdul Muttalib ne ko waaw man gilem yi man maa ko moom waaye kaaba gi am na borom bu dul man soo ma joxee samay gilem man yi ma moom danaa ko rawale ci kaaba gi nag am na borom boo demee danga ko fekk borom. ndeke boobu yàlla lay wax. Abraha ne ko borom boobu nag laa fa bëgg a fekk tegtal ma fu mu ne daal di koy jébal ay gilemam. bi mu ko joxee ay gilemam rek ci la Abdul Muttalib daal di wax waa dëkk bi ñoom ñëpp ne leen kaaba gi sori leen ko bàyyi leen ko ak borom kaaba gi na kenn ku ci nekk dem yéeg ci xeer yi foo mën a làqatu fa bàyyi ko moom ak kaaba gi rek ak borom kaaba gi ba xam fan la ñuy mujjee. ci noonu nag mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ca Makka dañoo daw génn làqatu ci biir xeer yi. Abraha nga ànd ak mbooloom ma ak ñeem yu bari ya ak ñey wu mag wam war a màbb ci kaaba gi. waaye saa yu dàqee rek ñey bu demee ba dëgmal kaaba gi day du mooyu du nangoo dem. saa yu ci sonnee rek te waxoon naa ñey da ko tàggat ba luñ ko def loo mu def ko waaye saa yu dàqee ba ñey wi dëgmal rek day du mooyu. mujj gi nag sunu borom daal di yebal ay picc yoo xam ne kenn xamul fu ñu jóge. picc mu ñu nekk rek lonku ci tànk yi xeer woo xam ne tooke la nga xam ne bu woddee ci seen kaw rek day mel ne xalu safara boole ko tooke joo xam ne ñoom dal rek ñoo ko mën a nettali. ñu daal di jaxasoo ci seen biir am ca ñoo xam ne dañoo dee ca saasa am ñoo xam ne ñoom dañoo daal di daw delluwaat fañ jóge woon ak seen xel. bi ñu demee ba yegg ñu ci bari sax fa lañ mujjee faatu. màbb googee nga xam ne nag jëloon na décision pour màbb kaaba googee moom Abraha ca la jullit ñi daal di jàpp nag dat boobu di ko def muy seen taarix ñu di ko wax xaamul fiiri te mooy atum ñeya di at mi nga xam ne ci la jullit ñi jàpp. kon mu mel ne Abraha moom la mu bëggoon mujjul sotti. bi nga xam ne Abraha delluwaat na nag ba jullit ñi génnaat nga xam ne Abdul Muttalib moom saa yu xëyee day dem ca kaaba ga di ko fomp ak di ko defar ak di ko ñaan. waxoon naa leen itam ne moom day caatam mi di Abdullahi mayoon na ko soxna te boobu mi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett. bi mu amee fukki at ak juróom-ñett mu nekk soxnaam soosu yàggul dara rek Aminatu daal di ëmb doom ju góor. fekk ne Abdullahi moom day baana di dem ak dikk. bi nga xamante ne moom génnoon na doon tukki ci yoon la ko feebar ba dal mu daal di fay faatoo ñu daal di koy denc moom Abdullahi. kon Abdullahi moom mujjul gisante ak doomam ji di Seydina Muhammad. ñu wéy ca loola nag ba juróom-ñeenti weeri Amina yi mat mu daal di am doom muy Muhammad Rasulullahi. loolu mi ngi tombeek bisub altine ca fajar ga fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm dëppook ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum 570 ci gane àdduna Seydina Isa diggante bi toll ci juróomi téeméeri at ak juróom ñaar fukki at ak benn kooku mooy Seydina Muhammad daldi feeñ jamono nag.
kooku mooy Seydina Muhammad. jëlee nañ ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi wax ne muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan laa yaati. mu ne ba yàlla dalay bind ba léegi day bindagut ku mel ne Muhammad Rasulullahi te ba àddunay tukki itam du bind ku mel ne moom. dellu waxaat ne huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al xabibu wal imaamu wa dalil. kooku mooy Seydina Muhammad mooy kan? mooy Muhammad ibnu Abdullahi ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim doomi Abdu Manaaf doomi Xusay doomi Kilaab doomi Murra doomi Kaabu doomi Loxay doomi Xaalib doomi Fexru doomi Malik doomi Nadar doomi Kinaan doomi Xusayma doomi Mudrik doomi Ilyas doomi Mudar doomi Nisaar doomi Maat doomi Adnaan doomi Udat. waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon Aminatu bintu Wahbin ibnu Abdul Manaaf ibnu Sahrin ibnu Hakam. kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama feeña jamono ca Makkatal Mukarrama ci amul fili fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu dëppook ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum 571 muy atum juróomi téeméer ak juróom ñaar fukk ak benn ci miladiya muy juddu Seydina Isa. kan mooy Seydina Muhammad insha allahu rabbi suba ak jàmm bu ñu dëkkee moom lañ leen fas yéene waxtaaneel. yàlla mi borom jàmm tam tey jàmmante ku mu defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.